waaw koy mbokk yi comme ni nga xam noonu rek la ñu ko waxee woon ñoo ngi fii ci section bu Taïf comme ni nga xam ne noonu lañ ko defee ci dal yi ñëw nañ fekk fii jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite mbooloo mi xam naa dañ leen di dékk micro bi rek laaj leen naka la ñu waajee ak naka la ñu accès ci tool yi tam mbaa jur ay benn jafe-jafe ak yooyu ak naka lañ ko dooree tam ci liggéey bi ginnaaw nuyoo bi bisimilah Baye Cheikh. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki talibé yi noo ngi leen di nuyu bu baax sëñ Diassé noo ngi lay sant bu baax di leen sant yéen waa communication di sant sëriñ bi bu baax nag te di ko ñaanal mu yàgg fi lool waaye fii ngeen nu fekk ci dalu Taïf itam nu am ci mbégte lool ci ndigal lii nga xam ne moom ngeen nu fekk fii ci Daaru Minam Taïf muy ab gor dalu Taïf nag yegg si nañu waxtu wii démb maanaam démb ci alxamis ji bi 11h di jot ci la ñu yegg si itam ci yegg si wi nga xam ne moom lañ daan accès ci ndigal mooy ba nga xam ne jot nañ ndigal li waaj nañ ko ci waajtaay woo xam ne daa nañu ko waajal ndigal yàlla yi dimbal nañu wax dëgg yàlla ci baaxub sëriñ bi ba it fii ngeen nu fekk nii amuñu benn jafe-jafe ñoo ngi sant bu baax ndax mboolem loo xam ne ay waajtaay la woon bi ñu déggee ndigal li mu bàyyi ko ci sëriñ bi ñëw ci sëriñ Abdoulou mi nga xam ne mooy kilifa ak section bi nu di ko ñaanal bu baax sunu borom dolli ko ak wér bu baax a baax di ñaanal taalibe bi nekk ci biir réew mi ak bitim réew boobee yi danaa di joxe ndigal rek bi nga xamante ne bi jot nañ ci ndigal li itam niñ daal di def rek mooy comité de pilotage bi nga xam ne man mii maa ko jiite ànd ko ak yi nga xam ne ñoom it ñoom laa ko àndal ku mel ne sëñ Baye Diop mi ak soxna yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp kenn ku nekkit dañu ko daal di xaaj def ko ñeenti pàcc benn pàcc bi nga xam ne dañuy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu xéewal yi diggante lekk ak naan ak li ñu demee sëñ Baye Diop mi jore ko moom ak ñi mu àndal beneen bi itam doon ñi nga xamante ne bii ñooy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu oto yi ak dem ak dikk beneen bi itam doon ñi nga xamante ne bi ñooy commission des finances nga xam ne lépp lu jëm ci toppatoo xaalis ak yembal ko ba bu ñu leen ko laajee ñu ma leen koo jox ñoom it ñu def ko beneen bi ñu des it nekk commission sécurité nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu kaaraangeel booloo meeg dal bi loolu itam toppatoo nañ ko ca na mu waree ba ñëw nañ ci jàmm fii ngeen nu fekk itam ñii ngeen fi fekk ñooy ñi ne ci waañ wi ku ngeen fi gis fi mu toll nii ci waxtu wi ngeen ñëwee rek moom ci dal bi lay liggéeyee ñii ay sécurité lañu ñii ay organisateur lañ diggante ñi toppatoo wàllu xéewal yi ak ñu yor wàllu ndox mi ñooñ ñoom ngeen fekk waaye mbooloo mi moom ñëpp xëy nañ yàlla def na it ci 4 heures wala 4 heures mooy tuuti la ñu soññee maanaam bi 5 heures di jot moom nit ñi génn nañu dal bi moom boobaak léegi ñoom ñëwuñu ñi ngi ci àll bi yàlla def na ci wàllu jumtukaay itam mbooloo mi takku na nag wax dëgg yàlla takku na lool moom ndax bu ma juumul xëy na sëñ Ba Jum bi bu ñëwee dana ci mën a gën a yaatal moom mi yore wàllu organisation waaye ci wàllu mbooloo mi moom li ñuy xamal ne takku nañ rek ñi nga xam ne dañoo doon toppatoo oto yi andi nañu juróomi camion ma andi nañ ñeenti camion moom ak benn yoo xam ne yëpp feesoon nañ camion yaa ngi nii gaare ñeenti camion akum Jaga Njaay ak ay 504 baas ak ay oto yu ndaw loolu mooy mbooloo mi nga xam ne moom bind nañu leen ci ay kayit ñu ànd ak ñoom ñëw waaye teewul nag bi ñu xëyaatee am nañ mbooloo moo xam ne ñëw nañ ci dal bi fekk na si lu mu gàtt dal xam naa ne dal bi moom li nga xamante ne bi accompagné lañ leen moom ñu ñëw fi démb ëpp nañu ñeenti téeméeri nit ñoom ñëw nañ fi démb ci lu nu xam loo xam ne moom mi ngi ci ay kayit bokkut ak li nga xam ne moo ñëw nag moom France fi ak li nga xam ne moo nekk ci yoon wi ñëw fii tool ñu koy wax daal moom noo ngi sant sëñ bi bu baax a baax moom noo ngi liggéey xéewal yi wax dëgg yàlla dara manqué wut moom sëñ Diassé waaw kay kon ñuy fàttali ñi ngi ànd ak Baye Cheikh Kane Donga xam naa itam du ñàkk kaddu yoo xam ne da nga koy jëmale ngir mbégte moo xam ne am ngeen fi liggéey bi ak kontaan waaye yëg-yëg itam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne Cheikh Moussa joxe na ko fii ci Daaru Salaam wala boog Daaru Minam Taïf waaw loolu de moom sëñ Diassé damaa yàkkamti woon sax nga laaj ma ko ndax dama ne man liggéey bi mbégte moom ku nekk sa mbégteem bopp waaye gannaaw bu nu amee mbégte moo xam ne ñun ñëpp dañ koo bokk muy ba nu déggee ndigal ne ko si wa jëfe ba sëriñ bi amee ko ni ma ko bëggee noonu xam nañ ne sëñ bi moom nit ñi bëgg nañ ko te gëm nañ ko te wóoru nañ ko te yaakaar nañ ko te nangu nañ ko liggéeyal bu wér ndax ku ko dégg rek sawar nga nit ñeen wax dëgg yàlla loolu li ñu ko xamal mooy commission bi nga xam ne ñooy commission des finances nga xam ne ñoom laa àndal ci liggéey bii niñ daan def fi ndigal di wër nit ñi den laaj xaalis sonn ñu ci ren ñenn ñu nekk rek ñoo fekk fa ñu nekk diñu jox li ñu yor te boole koog dinu sant ñoom yàlla xam ne ko benn jafe-jafe xaalis amuñu ko
beneen bi ci des nag mooy sama mbégteem bopp yàlla dafa ma defal taw bi wax man sëñ Moussa Kane mii xam naa dana ko xam parcelle bii nu taxaw fii di fi moom miin lool ndax sunu daaraa nga ne sëñ Moussa mi daaraa ma nga ne ngeen di jàkkaar lool fii moom loolu moom mbégte la moo xam nga mbir bu fekkente ne day loo xam dama ne lii maanaam ndigal lu ne jaar na fi waaye ndigal lii nag ci nun moom day dellu cosaan waaw day dellu cosaan moom yàlla na yàgg lool yéen ñi nga xam ne yéen a koy fésal itam nga xamante ne bii da ciy lu am solo ndax mbir mu dox rek communication moo ko doxal ndax bari na ñoo xamante ne bii ndigal li biñ ko déggee ak niñ ko déggee communication bu baax moo ko waral kon nu ñaan ci kattanu sëñ bi mu wéral yaram yi te wéral cër yi bu baax te feesal jiba yi te ñu dolli ko ay jumtukaay te it lépp loo xam ne dana tax a mën a liggéey rek sunu borom defal na ko noo ngi leen di sant bu baax a baax xam naa dama lay bàyyi ak sëñ Baye Diop bu ko defee mu dugg. sëñ bi ñi leen di jaar baax waa communication nationale ñoo ngi jaar ñëpp di leen jaajëfal bu baax di rafet lu baax seen i taxawaay waaye ni ko Serigne Cheikh Kane waxee rek mbooloo bi moom wax dëgg yàlla ñëw nañ ñëw goo xam ne wax dëgg yàlla mosuñu koo ñëw ci benn liggéey ndax ci wàllu togg yi rek tey ji boo xoolee ci yee rek lu mat bëri ko ceeb ñu war koo togg añ kon da ngay xam ne loolu mbooloo mu bari ñoom ñoo ko war a jëfandikoo te wax dëgg yàlla takku nañ takkuwaay boo xamante ni bi daal foo ko takk rek jéggi na ko waaw xëy na nag mbooloo mi jënd na ñoom ñëpp ñu ngi ci àll bi di liggéey waaye dañuy commencé añ yi jox leen délai boo xam ne bu heure bi jotee ñoom ñëpp dañ wàññi ko ñëw xewlu daal di gontaal ci tool yi kon ñoom bi ñuy xëy di dem dañ leen wax buñ demee ba 2 heures ñu wàññi ko bu ñëwee xewlu daal di gontaat dem waaye fii daal ci dal bi moom wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax lépp tayit wax dëgg yàlla mat na dara tayit manqué gu fi من كل بادل وفارق تدبيري بدفع والجلبى رديت به ربا كريما مكرما وقاني الهدى والحرب والبار والتلبى جزائي على المولى بردي ذوي الفرار ولي وجهه waaw kay jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni nga xam noonu rek lañ ko doon wëree ci section yi ñoo ngi nii ci section Kaolack fekk fi ki nga xam mooy président bi di Baye Talla Touré mi nga xam moo jëlee section bi xam naa moom it dañ koy dëkk micro bi rek ginnaaw nuyoo bi mu wax ñu itam naka la waajee liggéey bi waaye itam naka la ñu yëgsee waaye itam naka la ñu dooree liggéey bi tey ji incha allahu taala Baye Talla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu xaanu yi sant yàlla bu baax bi suñu borom joxee lii bi amee ndigalu liggéey bi ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax biñ ni ne jóg nañ ñëw nañ démb gont nañ ci liggéey bi bu baax a baax waaj nañ nag waajal nañ li ñu war a waajal lépp indi nañ matériel indi nañ lépp noo ngi ci liggéey bi di ñaan rek daje ci ngërëmal sëñ bi suñu xol sedd na guy noo ngi ci liggéey bi mbooloo mi ñëw nañ ñu ngi ci liggéey bi waaw li ci sëñ bi bëgg daal yàlla nañ ko am nuy leen ci bëgg nu am ko barke sëñ Mourou Moussa ma jox Ibrahima Ndour mu wax. asalaamaaleykum ñoo ngi ziar di sant yàlla bu baax a baax di sant Cheikh Moustapha di ko ñaanal mu yàgg lool te ànd ak wér yàgg ci ginnaaw te moom dimbali ñu jëkku ndigal yi saa su nekk ñu ñëwee nag moom comme ni ko sëñ Talla waxee sànq rek ñëw nañ vraiment ak ay car ay camion oto yu ndaw yi moom ëpp na fukki oto donc loolu mobilisation Kaolack yëpp section bi ak ko wër yëpp ñëpp ñëw nañ waaw sant nañ baax a baax ñëpp fii ba daal Pakacaar ñëpp ñëw nañ ñëpp yëg-yëg moom toir ka sant rek lii moom sant nañ ci bu baax a baax xam nañ daal moom si njëriñ kër sax sëñ moom si njëriñ rek la ñuy sant lii moom njëriñ tey ak ëllëg la moom moo tax moom sant nañ ci bu baax a baax ñaan si borom daal tam nañ ko bisimilah ma ñaan yegg ci alhamdulilah rabbil alamin te dajee ngërëma sëñ bi